ZTV 70. Mamadou Mansour Mbou, fondateur du club Fitness Technopole. Wow, sport dafa nek ci ñun, dafa yag ci man parce que ci football la débuté quoi. Nekone footballeur jouer, pré-sélection équipe nationale, cadet junior, nek Jaraf 6 ans, GGA, jouer ay centre, dem jouer def na. Club bi c'est-à-dire dafa nek ci ñun rek, continuer la rek, dafa nek lo xamantene dañu nekone ci football, ñu arrêter football bi, dem ben salle au niveau de Guédiaway, di entraîner fofu. Par là suñu entraîner yoral musculation salle bobu. Un jour ñu tok suñu moniteur bi ñewul, légui borom salle bi, le propriétaire daari may proposer comme pourquoi pas ma ñew gérer fitness bi tay parce que ki koy gérer ñewul ci la baye musculation bi dem ci fitness bi premier jour bi mako défé depuis lors ci la intégré ci deux facettes yépp quoi di def musculation di def fitness affaire yi quoi kon monit wa pour l'instant base bi mo ngi fi au niveau du Pikine ñongi fi Pikine précisément Technopole ci manège bi pour l'instant lieu bi lañ amagum du sax suñu lieu bo xamanteni préfère nañ ko parce que ce élément yi bu ñew ñu xaj ñu fi am fi plein air du lieu bo xamanteni ki mais pour l'instant fi lañ am dal waaw est day am inscription quoi parce que boy xone li rek ça se voit que club la wa dañ am inscription c'est à 5000 francs plus loisir bi ñay jox quoi chaque mois mensualité bi à partir 2000 francs la rek ba lo am affaire quoi biñ fixé tarif da ngay ñëw fi rek parce que du lundi au vendredi on est là à partir de 18h ñoo ngi fi bo ñëwé je suis là sama fi nekul coach bay coach khadi mo ngi fi mom mo suñu trésorière bo ñëw gis ak mom rek mu jox la renseignement ñu accueillir la wax la lepp li nga xamné mom moy dem ci ay renseignement quoi parce que dafa nek mode la légui parce que da nga gis ko xamanteni légui da nga yor sa ben kon musique jënd radio rek mën ay son rek dem nek sa ben coin commencer tek say son rek di wo nit ñi di nan di def nak parce que dañuy yaax d'une part dañuy yaax moniteur yi quoi dañuy yaax tout yi quoi parce que lool mode la fo dem koñ bu né day am ay koox ay fitness club fitness ko xamanteni jang ko xamul dara day mën son mais nga mën son Youssou Ndour rek maîtriser ko rek dal di ñew tek sa radio wo nit ñi lek sa jël sen xaliss commencer def or que fi mom bo ñew li ñe ñëk laacc moy sa santé ñu santé bi mo ñu amul jëriñ ba paré man bo ñëk ñu pour inscrire bla ngay inscrire il faut que ma xam sa santé ba paré xam lan mo xamné mo lay am ay problème ay jankotel affaire yu problème yu ba xam ko ba paré bu féké aussi and nak sport bu ñu wara def ci loolu lañ lay jappalé parce amna fi ño xamantene ay fièvre lañ fi indi quoi yo xamné c'est des malades yo xamné ay tension ay mot de vente ñuy am yu bari han ño ko fi am yo xamné mais dañuy ñew ñu waxtaan au fur et à mesure ñuy dem ñom ñoy gis ñeen dañuy dem sa bañ ñaan gën ñu affaire sa fièvre yu gën ñu ño daan ay asthme gën ñu ño daanel mais téw dam leen recommander dam leen sét aussi sen médecin parce que gën ñu leen daan rek ngeen tok non c'est pas évident bu leen gëné daan aussi dam leen xol sen médecin mais heureusement que buñu jëme sen médecin aussi dañ leen gëna ñax quoi ci sport bi ñu leen won sport bu baax na quoi nit ñew na mo naan ay dama jabet ak yoy mom dal duma jir ci bobu affaire yoy quoi parce elle est asthmatique mom aussi da ko don bu ko don daal neena keureum da koy day piquer ay crise affaire mais bam ñew fi tagat nañ ko dal jappalé ko ba machallah tay sax ñewul parce que tay gisunu ko waron na ñew sax mom mo xal na bopam affaire yoy mais gisunu ko ba mais bam ñew finesse ba légui alhamdullilah dal neena gis na ci bopam bu baax dal wa passion moy li nga gis ni rek fair play gis nga rek ñun fair play lañu wacc amul problème xam amul mer tafré mais nak suma nek ci ligéyam nak mom damay nek benen nit mais lepp dama koy tek à l'amiable di lélé ma yuxu nit même sama ko sax bayu nit ñi sax damay lélé ma yuxu affaire damay ki mais lepp ci sport moko laaje parce que ligéy bo ci nek il faut nga jox ko axam def ci full ak fayda bu jéxé jéxna mais mëno nek ci ligéy et puis gis nga ay xay la yor c'est des jeunes filles xam nga té xalé ak jigen ak jigen da ngay waru tension day gaaw xam nga mais yalla ba 1 an def nañ ci 1 an ay 3 mois mais musuñu fi ñaari nit ñu leen xol ne ñaani am nañ problème wala amuñu problème affaire loolu ma ngi sante yalla bu baax quoi wa pas d'avancement moy commencement metti won na quoi parce que fi lu ngi gisone mu reuy dañu am ay 3 éléments man ñew na entraîner fi ay 3 éléments ki ñew na entraîner fi entre 4 éléments ñew nañ sax entraînement gisuñu fi benn personne ñu tok maak mom entraîner seul appui avant ku nekk dem sa yoon mais alhamdullah ñi am nañ manam ñi ñew ñi taxaw ni ñepp bu ñewon xajuñu fi wa avancement mom gis na ko fi quoi amna avancement te ñom aussi gis nañ sa bop parce que problème moy amna fi jigen ño xamantene bay ñew fi ay 130 kg lañ 150 kg amna fi 130 kg 80 ay 90 kg yoyep amna fi amna ci ko xamantene moy kër gi fiñ doon toge ko xamantene presque yegg na 200 kg yep fi mom fi la nek moy fiñ ki ñoon ñew kër gi mais dañ koy tagat ci yoon lepp dañ koy yoy mais boy ñi nga xamantene dañu amone ay poids bay ñew poids son leen amna yo xamantene bu ñaan ñew seur lañuy wad parce que sen yaram ak ñi leen xol dañuy rouss di ñi di bor ci mir ñi di sol ay seur ñi bu ñew di simé mais légui
Monange ñom ñoy diriger entraînement fi machallah non non bu baax machallah ñogi ni dima deg ñogi ni amatu complexe amatu dal lay ku ñew ba lañu ñewé regroupement ñew dox ñu leen nexé buñu poser ñu dox fi té fi ay goor rek fi nek hein ay goor ñu ci mais am lidjantu machallah quoi amuñu problème bobu leg hein dañuy kaf dañuy ré c'est la famille quoi waaw ñoñu waaw moy li ma wax sank rek ñun polyvalent lañ ci affaire même du ay mbeur sa mais footballeur yi am ño xam dañuy agent sécurité amona fi ay fi yo xam dañu ñu préparer concours police ou officier police affaire yoy ñoñ ñep dañu ñëw fi ñuy liggé ak ñom kon fofu dañ fa nek rek comme bu ñëw ñom bu ñëw ku melni lac de guerre bu la sentiré ci combat parce que pas du combat bi kété mais combat mu molo bu ñëk man ma and ak mom comprendre nga mu dem ba sentiré aussi ci combat bi ñu nek di liggé c'est lañu amable fek suñu liggé mu rejoindre ñu nek ci liggé bi rek quoi ñu nek ci liggé di len ñaanal aussi sen combat yi ñu djublan yalla may len dam quoi yalla may len dam ci ndam bu sédugu hein parce que vraiment ñoo ngi liggé dal son nañ ci liggé ñoo ngi avancer bu baax quoi machallah waaw xam nga wax nga ko ministre de la culture lañ wax kon culture li fitness la bok mais musso deg ministre de la culture matara bané ma ngi sét club fitness musso ko deg amul fenn mo yor sport donc waaw mo yor sport mais sport li sport la culture la sport la kon ñun man tay suma amone ben branlo bok dina yegg ci mom matara suma ko gissone duma né dina fi ñew dé mais dinañu recevoir ñun parce que lu kenn deful la lu kenn ko xamné kenn musko def matara bu recevoir na wa club fit ay club fitness affaire yoy lool amul pourant def té duñu war recevoir parce que ñun société bi la ñek té ñun ñogi fajj ñun mais maire ñu nek fi ñom dañuy soxla ëlëk donc nañu propose diñu wo ñuy waxtaan ak ñom parce que ñun li fitness dafa met dafa laaj ay besoin ay matériel dafa bari té ñun amuñ boy set matériel bari wu démé wul non loolu lima wax sank rek sama propre moyen lay démé wa ma ngi sant aussi ñëpp hein sama gaay quoi wa numéro téléphone bi c'est à 77 537 79 26 Club Fitness Technopole ñoo ngi fi du lundi au vendredi à partir de 18h 17h30 on est là 18h on commence les entraînements assalam alaykoum man ma ngi tuddu Khady Ndiaye man ma ngi trésorière équipe bi donc juste lima bëggoon sanni ay cadre rek moy remercier suñu coach Mansour mi nga xamni mom mo fondé club bi ak tammi suñu coach bay amnañ tam benen coach moy Mohamed tay neeku fi mais quand même bëggon nañ mu nekk fi lool wa ñun da ñu ngi leen di remercier tam en même temps tamit di remercier tamit question bob na ci sawara tontu parce que la plupart du temps suñu nane fitness xam nga ça se passe dans les salles té tamit les gens ont tendance à ñu am ben habillement bo xamné c'est sexy ba paré quand tu t'habilles de manière sexy dañ lay collé ben étiquette bo xamné yow tu ne viens pas pour t'entraîner mais tu viens pour faire autre chose mais nak machallah fini xalé yi nek fi suñu ginnaw ni ngeen di gis ni fi amul kenn ku complexé ñun suñu ñëwé fini yeen sa gissal ngeen ko seen bop ñun suñu fi ñëwé dañuy door ba mu neex dañuy ñak tilim gis nga sama dal yi man dañuy tilim ñak ba toy xép parce que ñun luñu fi indi ñun ñoko xam ñun dañ fay ñëw pour défa suñu yaram kon bok ay chip chip yoy no ñun taxu ñoo jog dab en même temps tam di féliciter gel yi nek ci ginnaw ñoxa ay jambar lañ papa du li wone sax ni ay jambar lañ gis ngeen tay ñi ki diriger tay jigen la tay soko xolé da nga yaakaar ni goor moy diriger kon lolu ñu ngi ci remercier coach Mansour parce que lolu lepp su démé tay ba am rek mom moñu may confiance té tamit moñu jox tamit ki bobu da ñu mën ko am légui juste moñu may tamit chance bi tamit ñu mëna tam exercer tam li nga xamni tam bëgg nañ juste tam de passage di leen remercier bu baaxa ba coach Mansour yow da li nekk sa xol ya ko xam yal na la yalla fay yow da bay nañ la yalla rek nuy wa Guedjoy TV di leen ziar ci ku ne ci turum ak santama di contane ci initiative bi ngeen am ni ñew tay ci pikine ci banlieue bi rawatul nak mu Technopole ndax yaakar na ni sport la bo xam ñu ngi pratiquer fi sport bu nek te rawatul nak mu fitness bu doon lo xamanteni c'est une première banlieue pikine quoi do xam nga mu waron doon lo xamanteni li innover suñu gox na fitness dafa doon lo xamanteni c'est un sport qui fédère quoi c'est un sport bo xamanteni kep ko am ay jafé jafé wala ay problème souci bo ñëw ci fitness non dang ko wara faté quoi bu no sport bo xamanteni instant dafa commencer juddu ci banlieue bi dafa commencer naître xam nga té yalla dafa def ni ñu and ci ak sama bëna grand ñu mën sour mi mu na nit ku bax té lewet té nek ci tank yo xamanteni bëgg dundal li nga xam moy fitness ndax ñu bari xam ñu lu fitness ga dañ ko jappé genre fetch d'accord te fitness du fetch am mbekté bu re le fait que ngeen ñew fi ni rek def sen déplacement rek lolou dafa neex ñew surtout sen ñew ba suñu club bi ni xamné machallah ay jambara fi nek ay waaw man damay wax né luma mënti mel fitness bi motax ndax bu may ñew fi kenn xamul lumay ndrol tay gaay bari dinañ ma tag dima wax lu nek à cause que suñu coach bu ñewé machallah man acteur firme la bu ma ñewé expliquer lon nako kat ah man de li la dafa ñew jappalé ma nan ma day entraîner li day def li day bay li xam nga depuis bo batay gisun lu do resultat kon tamit dañuy ñaan rek suñu yeneen mbokk jeune yi bëgg dara seen bokk ni ñëw di inscrire ci club bi xam nga intégrer comme ñëpp waaw bu ko défé luñu bëgg seen yaram rek ñu jox leen ko inshallah gaal yi am problème lu
jawale fecc ak sport parce que le fitness ce sont des mouvements qui se fait avec le son pour animer ton corps à faire à pratiquer avec ton mental tu vois le gars yu bari ku xamul da ngay ñew yaakar ni da ngay fecc fekk du fecc fekk le son t'accompagne simplement pour avoir des repères sur la scène wa lool mo tax te grand bi dafa nak ci tank yo xam ni dox sport bi diko dundol ndax bo xolé fi ci ginaaw yagul touti dem na mairie dom liñti ben kete pou fi yalla dafa def ñi muy sante mo sante mo ñu yaakar ni man la mëno no fekk ni mom la bo rété ko bayako ak mom kon amna vision bëgg jël bëre bi bëgg def club sport ko amna vision te yëmul rek ci fitness bi ha grand bu sérieux la grand bu bëgg limuy def la tamit wa limo waron wax yëm nak sama coach wax nako wa amatuma lén luma ci tégaat day jël ay lutteurs de leen préparer ancien joueur la kon ça veut dire qu'il a pratiqué sport yëp mais dafa ñëw ngir bëgg dundalat fitness bi xam la nit ñi lan moy fitness exact le mot fitness lan lay téki quoi parce que ñu bëré ñi ngi tepp tepp di stamp sen club di entraîner fitness té pratiquer wuñu coach bi pratiquer wuñu coach bi té dafa jot na nit ñi xam lan moy fitness té coach fitness nan la wara mel té yan état d'âme la wara doxé té xam nga gaay té mi fitness du danse ngir yalla nga xam ni fitness du fetch sport la c'est un sport qui est accompagné avec des rings le fitness day wax lan lay fitness da ngay gis ko xamanteni da ngay am problème cardio fitness nga ko meuna régler da ngay am problème abdominal fitness nga ko meuna régler da ngay am problème mental fitness nga ko meuna régler da ngay am problème sa yaram handicap fitness nga ko meuna régler les mouvements équilibre di ci meuna guéné tu vois kon nañ ñi xam ni la moy sport fitness nak lu më metti tamit dana ko waxale fi nañ bari nañu xam ni ngi sam ay club nañ motu lool di gagne doomu adamay di len def lay exercice yo xam ni handicap lay créer ci sen yaram ah mënu mo wax quoi waaw di ñaan yalla rek yalla jappal nañu affaire mu jëm kanam quoi mom fitness mom dama ko bëgg sama xol bu judde bu nekké xalé ba légui momé la demone momé fuway yalla dogal ki sama grand la sama lepp la aw mo jangal da lumay def lepp ma nekké fi xamone djom mon dama don takal rek di anda mom diko japp diko topo gu deug beccëk di wër ndax mu japp ndax mu jom xam xam rek mais lumay def ni yeb munuma dara rek mom rek wa lepp rek ci yalla la tamit mais man kay ñaanal xolam tamit lum bugg ci anam yalla ko yalla defar quoi di remercier sama élève tamit xama wax tamit xama rek juñu doora wa di inviter bép xalé jigen bo xamanteni bëgg nga defar sa yaram mo xam problème cardiaque problème abdominal ya xam lo bëgg défar fitness baay fi fitness bi nak technopole lay xewé numéro bi mi ngi ni 77 537 79 26 à technopole c'est coach Mansour ou coach Baye ou d'autres voilà venez vous inscrire et après ñu défar suñu yaram inshallah gëdjé wa tv waaw di len remercier hein ma len remercier bu baax ci déplacement bi hein c'est pas évident parce que gis ngeen plein air lañ nek sédna xamoo ngeen baye sen yité té yéne nga wara def légui journal tu vois kon man dama len remercier awma sen fay di gëna contane di fofu aussi hein berebo aussi DG bi parce que souvent nénal ma len remercier wa de fitness club technopole ñu ngi len remercier di len gëreum di len sante di len wax à la prochaine parce que dañ leen gëna soxla ci yeen échéance kon niko si sa maram waxé hein on est là ci technopole numéro téléphone 77 la 537 79 26 waaw ñu ñew ñu inscrire rek bu ñewé ñu japp ci nek ci ligé japp ci yalla baxna dal contane nañ ci yépp wa G TV ci kaw ci kanam Let's go.